dal leen ak jàmm ñu ubbi xëtti rek yem ak ci Sud Quotidien yéenekaay la mu xëy fësal rek mooy nataalu Alioune Tine nag ci biir yéenekaay bi nee na wàllum jugement Ousmane Sonko ak Adji Sarr procès Barthélémy Dias Alioune Tine nag dal dina tey wax ay dëggam yu weexkat nee na daal faaw rek délai bi moom ñu dal da koy arrêté ngir rek ñu mun a libérer Sonko waaye itam fexe rek ba dossier Barthélémy Dias ñu dindi si ba mu set wecc lii ci lalu di wàllum politique Alioune Tine ci biir yéenekaay bi la ko dal dee xamale nag ngeen mun koo jàng Sud Quotidien yéenekaay Walfadjri yéenekaay nag ne Ibrahima Sène la xëy dalal nag moom mi nga xamante ni moo ngi bokk ci PIT Benno Macky Sall nag nee na munta doon benn yoon candidat ci atum 2024 moom ci biir yéenekaay bi nee na lii de kujje gi nag moo basculé rapport de force yi nga xamante ni si Macky Sall amoon na ko kon si jamono ji nag xam na ne opposition bi am na beneen taxawaay woo xamante ni am nañ ko jàkkaarloo ak président Macky Sall waaye nag la moo xamle ci biir yéenekaay bi rek nee na ab gouvernement d'union nationale rek loolee rek moo mën a sauver si réewum Sénégal retrouvaille bi nga xamante ni ñoo ngi koy njott ci diggante APR ak PDS moom nag ci biir yéenekaay bi la moo xamle moo ne loolee ab utopie la suffrage bi nga xamante ni moom la askan wi daal dee amee rek loolee tax nag moom mu ne daal Macky Sall ak opposition bi la leen war rek moo ñu daal dee négocier rek moo baax ngir intérêt wu dëkk bi Le Quotidien yéenekaay ak infrastructure yi nga xamante ni ñoo ngi koy amal foofee ca Diamniadio ci fukki weer ak juróom-ñaar naka terre des ambitions la ko tubbee président de la république la mu bëgg rek moo di fexe rek ba yokk transport diggante Thiès ak Mbour loolee naka ngir rek deuxième phase train express régional Macky mi fowul de moo nga ca liggéey ga de Le Mandat yéenekaay ak médiatisation jëm collectif ànd sàmm jikkoy naka contre rejet de la criminalisation homosexuelle ci réew mi Macky Sall na ndax dina am njottu ngir ragal rek élection législative ñu dem lu mu ci doon ne yéenekaay bi di Mandat moo xëy samp ab laaj woowee lu mu ci doon ne nag élection yi moom ala kulli àll dina am enquête yéenekaay xëy enquête yi ak Macky Sall ak teer ba nga xamante ne bëgg na yokk rek xàll wa Macky Sall naka contre la montre ne na Macky Sall caaxaanu de moo ngi daw ak montre bi laata atum 2024 ndoolee nag la wax ne dina yeggali liggéey yooyee li ko dalee naka Diamniadio ba jëm foofee ca Thiès nee na nag deuxième phase boobee la mu dal ci ay koppar rek toll na ci 207 milliards moo ngi ci biir yéenekaay bi di quotidien enquête nee na naka teer boobee bi la yoon nag dina yegg ba ca Mbour ak ca Thiès Ousmane Diamy représentant Alstom naka nee na lu tolloo ko ñetti millions ci ay voyageurs naka dal dinañoo dugg ci teer bi Philippe Lalliot naka nee na coopération ak partenariat rek plutôt la confrontation et la guerre noonu la ko yéenekaay bi xëy tuddee l'indépendant nag nee na deuxième phase de terre AIBD Diamniadio naka la mu jar rek toll na ci 207 milliards ci suñu koppar naka ci loo xamante ne mu ngi war a toll ci 19 kilomètres Macky Sall ci laas yéenekaay nee na lors du lancement de la deuxième phase du train express régional nee na daal temps action waxtu ko jëf la ñu toll ak réalisation yi nga xamante ni ñoo ngi wéel noonu naka la Macky Sall taxawoo rawatina foofee ca Diamniadio ak teer ba mu bëgg a yeggali ba ca Mbour ak ca diwaanu Thiès l'observateur xëy naka namu tànkam dugg ba ca tribunal de grande instance bu Ndakaaru nag ak premier cabinet d'instruction la mu xamle rek moo di dal dina sulli ay mbootu dossiers yi nga xamante ni tii moo nekk ci table doyen des juges révélation ya mu xamle naka moo di jëm ci wàllum ordre de priorité ci affaire Bougazelli Adji Sarr Ousmane Sonko Guy Marius Sagna Assane Diouf ak Clédor Sène nañ ko tàmbale fam leen soobee rek waaye itam ñaar fukki nouvelle inculpation yi nga xamante ni si moo dal dee 10 gan jëm ci 581 dossiers ak la guerre contre les longues détentions maanaam tëgi nëgandiku bi nga xamante ni si dafa yàgg lool ci biir kaso yi loolu yëpp naka l'observateur xëy na ci tàqat ñi lu baree bari ngeen mun ko faa jàngee leneen la ñu mun a jàngee ci yéenekaay bi di bés bi le jour lu yéeme la ndax lu tolloo ko 11317 cas par an yoo xamante ni si dañuy laale ak jàngoroy cancer nga ni ma loolee lépp naka di cancer bi nga xamante ni moo ngi laal ween yi loolee tax naka ay soxna daal dee taxaw ngir rek xeex boobu lee jàngoro loolee nag yéenekaay bi xëy na ci tàqat ñu baree bare ay fu ñu jëm ak jàngoro yi lee tribune yéenekaay gannaaw bi nga xamante ni Macky Sall moo ngi bëgg a yeggali ñaareelu phase train express régional yamu gis naka moo di Macky Sall moom dafa jàll côté bu baax a baax ndax xamul ay priorité yéenekaay bi la mu gis ne la ci jamono ji nga xamante ni Sénégal moo ngi diis gànn ak i bor ci jamono joojee nag la juqi lu tolloo ko 207 milliards ngir rek amal deuxième phase train express régional waaye itam jamono joojee agriculture bi di mbay mi moom ci tëf fa ci nag bañ a développé wàllum politique ak Vox Populi révision exceptionnelle des listes électorales gannaaw Benno Bokk Yaakaar Yewwi Askan Wi moom daal dinañoo sonné ab mobilisation bu rëy ngir waajal législative yooyee nag les opposants visent une inscription massive des jeunes nag ab bindu bu rëy a rëy nag la ñu bëgg rawatina ndaw ñi mun koo def su ko defee nag législative yi la ñu amoon ci local yi ñu mun ko faa tàggat yaram ak record yéenekaay naka xëy naka dem foofee ca Angleterre ak Sadio Mané bi nga xamante ni moo dugal ni ki démb moom kottu naka ci digganteem ak West Ham Sadio Mané naka sort du Liverpool de mauvais pas ndax génne na ko ci ab guuta woo xamante ni si jamono nekkoon na ko gannaaw ndam bu ñu am naka loolee tax naka Sadio Mané bokk ci ñenn ñi nga xamante ni ñoo yeewoo doomi Afrique ñu ëppale but foofee ca Liverpool ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg